bismillah nu dellusiwaat ci sunu jotaayu xam sa diine ci saw làkk. xam ngeen ne tey mooy sunu bindu fukkeel ak juróom nooy topp téere bi di Tusuulu Sigaar bu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. tey noo ngi jàng lu jëm ci wàllu aj màkka. aj màkka nag bokkut ak dem màkka. man ngaa dem màkka nit ñi demee rek France ak Amérique ak nàngam nga xam ne danga fay dem ngir doxi sa soxla, kooku taxut di wax. li nu tax di wax mooy xaji màkka. aji màkka aj màkka mooy lan? aj màkka mooy lan? buñ la ko laajee nga ne aj màkka day benn ponk la ci ponki lislaam yi. benn ponk la ci ponki lislaam yi. bañ la jàngalee ponki lislaam yi danga waxoon tudd ñaari baati seede yi muy benn: julli, woor, natt, asaka, aj màkka juróomeel leen. kon benn la ci ponki lislaam yi. aj màkka nees koy defee nga ne at mu nekk ci weeri tëbaski ngay dem màkka def la nga war a def lépp te fekk nga yéene ci nag mu nekk ak xaji màkka. loolu yi la ñuy tuddee aji màkka. moom nag farata la képp koo xam ne man na ko ci alalam man ko ci wér-gu-yaramam. kon aj màkka ñu bàyyi xel ne wér-gu-yaram da ca am solo. moo tax bul gis nit mu am alal rek nga naan lu tax ajiwul màkka, ndax wér-gu-yaram dafa làqatu. am nañ feebar yoo xam ne mënoo koo gis ci nit, mën nay dox ay soxlaam te doo ko xam. kon ab àtte mooy farata la ci képp koo xam ne man na ko ci wér-gu-yaramam man ko ci alalam. ñaata yoon la nekk farata nga ne benn yoon ci dundum nit ki. benn yoon. kon bokkut ak koor nga xam ne heure bu dellu see da nga koy def. bokkut ak julli nga xam ne bis bu set da nga ciy def juróom. waaye aj màkka moom benn yoon boo xasee ba aji màkka rek loolu mooy farata ja. téewul nag bu la neexee mën ngay demaat ngir di ci naafila ak di yokk tuyaaba. aj màkka ñaata farata la am? su boobaa nga daal di bank sawaaram daal di aj màkka am na yenti farata. yent bu njëkk ba moo di yéene. bu dee ci aj màkka nag armal lañ koy tuddee, armal yéene. ñaareel ba moo di wër kaaba ga ci bisu tabaski gi ngir mu gën a leer, ñu koy tuddee tawaaful ifaada. tawaaful ifaada ab tawaaf al ifaada. waaw tawaaful ifaada. kon wër kaaba gi daa am ñetti wër, waaye jàpp ne wër gi nga xam ne mooy farata mooy gi nga xam ne li ëpp ci bisu tabaski gi lañ koy def, bisu fukkeel bi. kon mooy ñaareelu farata bi. luy ñetteelu farata bi nga ne dox safa ak marwa, mooy ñetteelu farata bi. luy ñeenteel bi nga ne nekk arafa. dañ koy tudde taxaw arafa, waaye loolu day tax nit ñi jàpp ne danga fay taxaw. nit ñi dañuy jàpp ne boo àggee danga fay taxaw jonn nga ne doo sañ a toog. demewut noonu, mooy nga nekk fa rek. nga nekk fa. bu fekkoon ne arafa moo di quartier sàngam, moo di jumaa ja ci misaal, moo di jumaa ja, kon dañ naan la bis nangam heure nangam ba heure nangam moom mënu laa ñàkk a fekk ci jumaa ja ak lu ko wër. ok, jumaa ja ak lu ko wër. kon daa am barab bu tudd arafa. barab boobee nag nang fa nekk diggante bañ fa war a nekke te mooy bu jant bi soxee ñu ne suba la tabaski gi. ok, ca guddi googa nga nekk fa ca dara. kon ñeenti farata la aj màkka am: yéene, wër kaaba gi ñuy def ci bisu tabaski gi, dox safa ak marwa, ak taxaw arafa. ñeenti yaa ngi noonu. moom aji màkka ñaata sunna la am? nga ne am na fukki sunna ak yaar. kon dañoo bari. waaye fukki sunna yi ak ñaar daa am nuñ la ko séddaleel. dañ koo séddale. dangay dellu ca faratay aj màkka yee boo génnee yéene. waaw boo génnee yéene wala boog boo génnee taxaw arafa. waaw boo delluwaatee ca faratay aj màkka yee ñu la woon ñeent la: yéene, wër kaaba gi, dox safa ak marwa ak taxaw arafa. léegi taxaw arafa ngay génne mu tegu ne nga ne ñetti farata yi des. waaw muy yéene, te waxoon na ma ne armal lañ koy tuddee, ak dox safa ak marwa ak wër kaaba gi bi su tabaski. ñett yii ay farata lañu, waaye farata bu ci nekk am na ñeenti sunna yu nekk sa biir. kon nag boo jëlee ñeenti sunna yi nekk ci yéene boole kook ñeenti sunna yi nekk ci dox safa ak marwa day nekk juróom-ñett.
nga boole ci ñeenti sunna yi nekk ci wër kaaba gi mu daal di nekk fukk ak ñaar moom noonu lañ koy séddalee. ñu daal di laaj daan waaw kon yan ñeenti sunna moo nekk ci yéene moo nekk ci booy armal mooy booy yéene ci aj màkk. nga ne ñeenti sunna yee ba ca njëkk moo di sangu. yii nag ñu bàyyi xel ne boo jàngee yeneen téere da nga gis ne danañ ko tuddee leneen lu bokkul ak sunna waaye comme nun fi la nu toll nu waxe ko noonu. kon armal te mooy yéene am na ñeenti sunna yenn ñeenti sunna la nga ne sangu ni ñuy sangoo janaba booy armal da nga ko def. wattandiku lépp loo xam ne dañ koo ñaw bu dee góor la doo sol lu ñaw muy ñaar. nga julli ñaari ràkka yoo xam ne qul yaa ayyuhal kaafiruuna nga cay jàng ak qul huwallaahu muy ñett. ak nag boo noppee nag ngay labbayka mooy ngay wax labbayka allahumma labbayka laa sharika laka labbayka innal hamda wan ni'mata laka wal mulku laa sharika lak noonu ngay wax. loolu da nga koy wax di ko wax boo sonnee bàyyi boo fiixaatee nga nekkaat ca booy nelaw bàyyi booy julli bàyyi boo kiiwaatee nekkaat ca. kon ñeenti sunna yii da nga ko fekk ci lan da nga ko fekk ci booy armal. ba ca njëkk moo di sangu comme ni ñuy sangoo janaba dana fa am. wàcc lépp loo xam ne lu ñu ñaw la nga bañ koo sol. julli ñaari ràkka benn ba fatiha ak kaafiram bi ci def fatiha qul huwallaahu ñetteel ba mooy nag ngay wax labbayka allahumma labbayka. kon ñeenti yi mi ngi nekk ci yéene. nu dem ci ñeenti sunna yi nga xam ne mi ngi nekk ci booy dox booy wër kaaba gi. waaw ñeenti sunna yi nga xam ne booy wër kaaba gi foofa la nekk yan ñeenti sunna la. nga daan ne ñeenti sunna am na ñeenti sunna yoo xam ne booy wër kaaba gi danga ko def ban ak ban. ba ca njëkk mooy booy wër kaaba gi nga dox ak sa tànk ñu bañ laa fab wala nga bañ a yéeg ci dara ngay dox ak say tànk. ba ca des mooy boo agsee ci dojoo ñu tudde alxajarul aswad te booy seetaan vidéo yi nga gis nit ñi mel ne ku koy fóon boo ci agsee nga fóon ko moo xam bu fekkee mën nga koo fóon baax na boo ko mënta fóon nga tàllal ko sa loxo rek ba mu tolloog moom nga teg ko sa gimiñ. waaw kon fóon doj wa alxajarul aswad. ba ca teg mooy booy wër kaaba gi juróom-ñaari yoon la waaye ñetti yoon yu njëkk yi nga gaaw nga xaw a daw tuuti xaw a waaxu. ba ca teg mooy booy wër kaaba gi nga boole ci di ñaanaale say soxla. wër kaaba gi am na ñeenti sunna nga dox ak sa tànk boo agsee ci alxajarul aswad doju ñuula nga fóon ko ñetti yoon yu njëkk yi nga xaw a baral say jéego xaw a ñukk bu baax. te booy wër kaaba gi bul jàng alxuraan waaye del ñaan say soxla. kon ñeenti sunna yooyu moo nekk ci booy wër kaaba gi. ñu tëje ko nag ñeenti sunna yi nga xam ne booy dox safa ak marwa da nga ko def ñeenti sunna. dox safa ak marwa farata la waaye boo koy def ci biir am na yooy bàyyi xel yoo xam ne ay sunna lañu. te wax naa la nag ne yii ngilim ku sori tuuti cim jàng dana gis ne am na ci yoo xam dañ koy tudde sunna rek waaye am na beneen tur. kon booy dox safa ak marwa am na ñeenti sunna yooyu def foofa ban moo ci njëkk ñu ne la bala ngaa dox safa ak marwa da ngay fóonaat alxajarul aswad. bala ngaa tàmbali dox gi da ngay demaat ca kaaba ga fa la alxajarul aswad nekk doju ñuul la nga fóon ko doog a tàmbali dox gi kooku sunna la. ba ca tege mooy lan mooy booy wax safa ak marwa boo agsee ba ci safa nga yéeg ba ca kaw boo àggee ba ca marwa nga yéeg ba ca kaw ñaari xeer la ñaari montagne yoo xam ne boo yéegee ci kaw da ngay tiim kaaba gi. kon nga bañ a dox rek ñëw yem ci suuf dëppaat waaye boo agsee nga yéeg googu sunna la. ñetteel ba mooy boo yéegee nga ñaan boo yéegee ci kaw nga ñaan. ñeenteel bi moo di am na diggante bu ñuy tudde batnul masil wala boog diggante ñaari poto yu wert ñaari poto yu nëtëx boo fa àggee nag nga daal di ñukk moom it xaw a daw tuuti. loolu nag boo fa àggee da nga ko xam ndax léegi dañ koy defar mu mel ne ay xeetu karo bu wert nga ne boo ci accès rek da ngay gis nit ñi tàmbalee di ñukk boo accès ci ba ca des nga rek continuer doxaat. kon dox safa ak marwa am na ñeenti sunna ban ak ban la bala ngaa dox safa ak marwa nga fóon alxajarul aswad doo nga tàmbalee dox gi. boo accès ba ci safa nga yéeg boo accès ba ci marwa nga yéeg ñaar boo yéegee nga bala ngaa wàccaat nga ñaan. ak boo accès ba ci diggante bi ñu war a gaawe bu dee góor su ko defee ñu daal di ñukk tuuti. kon lii moo di sunna yi nga xam ne moo aju ci aj màkk. boo booloonu sunna yépp nag danga naan sangu ci booy armal wattandiku lépp lu ñu ñaw
julli ñaari ràkka labbay kaw. boo demee ci wër kaaba gi nga dox ak sa tànk fóon doju ñuul la ñetti yoon yu njëkk yi nga gaaw tey ñaan. boo àggee ba ci dox Safa Marwa bala ngaa tàmbalee dox nga fóon alxajarul aswad. booy dox boo agsee ci Safa wala Marwa nga yéeg ci kaw boo yéegee nga ñaan te boo agsee ba ci fi ñu war a gaawee fi ñu war a ñukke nga ñukk. kon lii mu aji ci wàllu aji Màkka ay farataam ak ay sunnaam. moom nag ñi am kàttanul man koo def bariwuñu, ndax ñi mën a am alal ja dëgg-dëgg bariwuñu, naka doon ñi mën a am wér-gu-yaram nga dëgg-dëgg moom it bariwuñu, rawatina ku boole ñaar yii.